mbokki internet Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ci la gën a fees. Bassirou Diomaye Faye boo xefee nag ab plainte dina dóor ci am ndoddam bu bàyyiwut ay waxam yi nga xamante ne bii nag mi ngi koy wax. loolee nag la daal di yëkkati ni kay kàddu samay kàddu yi Anta Babacar Ngom la nee na nag kii di Bassirou Diomaye Faye na bàyyi kàddu yi nga xamante ne bi ngi koy yëkkati di ko teg ci ab deram muy suufus ndengu leer soosé nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy fàttali ak di ko fàttaliwaat. Anta Babacar Ngom ma ngay xamle nag ne kii di Bassirou Diomaye Faye na ci génn sa ab der sàng ko ci ba mu set wiccim nag mbaa ma deflante ko ak moom te it bu bàyyiwul loolee dinaa ko porte plainte loolee la Anta Babacar Ngom daal di yëkkati ni ki tey jile daal di koy xamal kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne bi ñaar lan ci ay candidat kenn ku nekk nag di classe morom kii di nag Abdou Karim Wade nag coalition bi di Karim 2024 comme ni mu ko waxee woon ñoom ñaar ñoo ñële nag daal dinañu fas yéene lëkkaloo nag ngir coalition fii ci Diomaye 2024 ngir élection yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal nag ñu daal di cee mën a am ndam moom Abdou Karim Wade ba mu tànnee nag ak tànnee fam nag mooy kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye la daal di tànn nag ngir daal di koy puus jëntal ko ngir mu daal di nekk nag njiitum réew ci le 24 mars bi léegi bu ñu ko rombee rek Bassirou Diomaye Faye daal di jiitu ci boppam réew mi loolu Abdou Karim Wade daal di nësër